dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube bi di jàng anglais ci wolof nu dikkaat ak yéen ci seen programme bi ñu leen doon junj fan yi weesu mu jëm ci rek jàng anglais ci ñetti weer mu nekk programme boo xam ni dañ koy tënk ci ñetti weer di ko def at mu nekk dinañ ko amal benn yoon mi ngi tënku nag normalement ci juróom benn weer ñetti weer yu njëkk yi mooy session débutant ñetti weer yi ci des mooy session intermédiaire yooyu mooy li nga xam ne moom la ñuy démarrer programme bi kon dinañ ñëw faram indi ak firi fecce ci programme bi ni muy tënkoo ak wax ci horaire yi ak wax ci mensualité yi nga xamante ni si ni moom la ñuy fay niki noonu tamit lien bi nga xam ni wala plateforme bi nga xam ni fa la ñuy jaarale bind bi kon dañuy ñëw ci programme bi donc am na programme débutant niveau débutant mooy niveau bi nga xam ni ki musu jàng anglais moom lay fa lay tàmbalee bu ko defee moom mën nañ ko def ñaari groupe groupe A ak groupe 1 ak groupe 2 muy A1 ak A2 jubluwaay bi rek mooy fexe ba nombre bi mu nekk nombre bu tënku maanaam dañ koy tënk ci lu toll ci fukki nit maanaam 10 personnes yoo xam ni ñooy nekk ci cours bi ndax cours bi en ligne lay doon te day nekk en live maanaam direct lay doon avec le nombre bi nga xam ne moom lañ souligné sànq boobu niveau bu jeexee dañuy ñëwaat ci donc firi fàcc gi ci ban waxtu lay am donc mi ngi am 20h ba 22h chaque lundi ak mercredi moom mooy groupe bu njëkk bi mooy groupe A1 20h ba 22h maanaam ñaari waxtu lay doon di tàmbalee ñaar fukki waxtu ba ñaar fukk ak ñaar ci maanaam 20h ba 22h muy lundi ak mercredi d'accord bu nekkee beneen groupe bi ça dépend ci nombre bi dañ leen defal jeudi ak samedi donc bu ñu defalee groupe bi lundi ak mercredi beneen groupe ñu def leen jeudi ak samedi loolu mooy li aju ci session 1 niveau débutant am na aussi programme session 2 niveau intermédiaire mooy niveau bi nga xam ni nit ki xaw naa jàng anglais ba dëgër ci léegi nag dañ koy def niveau boo xamante ni si ni cours accéléré lay doon day nekk intermédiaire bu ñu renforcer nga xam ne nit ki ak niveau bu mën a am ci anglais rek mën nañu ànd ak moom di ko accompagner loolu tamit dañ koy tënk ci nombre bi day nekk 10 personnes donc benn groupe lañ démarré gun pour le moment il se peut que avec le temps ñu am beneen groupe boo xam ni danañ ko boole bu nekkee nombre bi maanaam ëpp na lool mu nekk jour yi nag mi ngi nekk mardi ak dimanche donc mardi ak dimanche à partir de 20h ba 22h donc à partir 20h ba 22h maanaam ñaar fukki waxtu ba ñaar fukki waxtu ak ñaar loolu mooy niveau intermédiaire bi kon loolu moo nekk li aju ci waxtu yi plateforme bi ñu koy jaarale nag cours yi ñu ngi koy defee ci plateforme bu tudd Google Meet mën nga ko télécharger ci sa téléphone wala ci sa ordinateur il suffit juste que nga utiliser sa adresse email nga mën ko télécharger ci Play Store bu nekkee iPhone nga télécharger ko ci App Store dinañ ñëw ci détails yi buñ demee ba agsi ci cours yi naka lañ koy utiliser bokk na ci avantage yi nga xam ne cours bi am na ko mooy dañ leen di defal ay groupe privé yoo xam ni ñi bokk ci programme bi rek ñoo ciy nekk groupe privé yooyu nag am na groupe Facebook am na groupe WhatsApp bu ci nekk ci ñoom ñaar dañ nekk groupe restreint ay question ay exercice ay discussion yëpp dafay am yoo xam ne dañ leen koy programmer tey dana am ak live yoo xam ne dañ ko def direct avec le nombre qui est dans le groupe donc li tax ñu choisir lii mu nekk programme intensif mooy day am ñoo xam dañuy soxla cours anglais d'une façon boo xam ni dañ koy soxla ci diggante bu gàtt maanaam moo tax ñu def ko formation wu 3 ba 6 mois nga xam ne at mi benn yoon lañ koy def donc 15 000 francs lañ ko tënk donc wala 250 dirhams loolu mooy li nga xam ne mooy mensualité bi donc pour ceux qui sont intéressés ñu bàyyi ci xel donc pour les liens yi nga xam ne mooy lien de réservation yi ndax cours yi dañ ko programmer noo xam ne ñi ci intéressé wu dañuy mën a réserver seen cours mën a réserver horaire bi nga xamante ni si ni moom lañ tënk sànq selon débutant wala intermédiaire maanaam mooy niveau bi nga xam ne moom nga amee ñaari liens yi bi ci kaw mooy débutant bi ci suuf moom mooy intermédiaire
questionnaire bi nga xam ne moo nekk ci suuf tamit dañ leen koy jox ngir ngeen tontu laaj yi maanaam nom prénom ak niveau anglais bi nga am ak aussi adresse email ngir ñu mën leen a jokk mën a wéyale programme bi ni ko noonu tamit ngeen commentaire lan ngeen bëgg qu'est-ce que vous attendez de nous lan ngeen jublu ci jokk ci programme anglais jàng anglais ci ñetti weer ci juróom-benn weer bu ko defee ñu mën a am idée ci la personne qui veut faire des cours maanaam ki nga xamante ni moo bëgg a def cours anglais yi loolu mooy jubluwaay donc ñetti liens yi dañ leen ko bindal ci suufu YouTube bi commentaire ko ngeen mën ci cliquer directement pour dem ci suñu site boobu nga xam ni mooy consultantlinguistique.com muy site bi nga xam ne mooy site de base pour les cours en anglais et aussi y aura d'autres programmes yoo xam ni dinañ ci ñëw au fur et à mesure kon loolu ci gàttal mooy li nga xam ne moo aju ci kii donc contact yi nga xam ne mënees na faa jokkoo ak ñun mën naa nekk WhatsApp mën naa nekk Facebook mën naa nekk Instagram wala suñu chaîne YouTube bi donc képp ku bëgg a jokkoo ak ñun mën ngaa jokkoo ak ñun ci numéro WhatsApp bi 212 606 146 733 donc da ngay def plus 212 606 146 733 ngir nga mën ñoo jot ci WhatsApp bu ko defee plus de détails dañ ko mën a indi ci yi nga xam ne mooy seeni laaj kon loolu moo nekk la aju ci seen programme donc noo ngi leen di invité yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen a ngi doon jokk ñëpp ñu tàmbali cours YouTube bi naan da ngeen bëgg a jàng anglais d'une façon efficace et donc intensive ñu ngi leen di jokk ñu ngi leen di invité ngeen aimé page YouTube bi en même temps ngeen inscrire abonné ci seen chaîne bi donc programme bi rek ñu ngi ko fas yéene tàmbali d'ici maximum le 15 juillet donc d'ici maximum le 15 juillet moom la ñuy débuté programme mu jàng anglais ci wolof en même temps jàng anglais ci 3 wala 6 mois thank you very much bye